auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim yasir lahum bi lizi tansara fa kullu ma yasartu tayassara jërëjëfati Serigne Touba suñu sëriñ jërëjëfati Serigne Touba mi am njëriñ mbokki taalibe yi mbokki internet yi yéen yi nga xamante ne nii yéenay faral di topp seen émission bii di Karamatul Khadim ñu koy faral di ànd ak Serigne Khadim Diop ak seen mbokkum taalibe Ali Faye tey jii ñu ñëwaat fii ci Kourel Vision fas yéene waxtaanee njàngum mag ñi rawatina waa kër Serigne Massamba bala ñoo def dara nag dañuy siyaar suñu directeur Moustapha Diagne waaye itam siyaar mboktaal bi nga xamante ne ñoo ñu faral di topp yëpp di siyaar bu baax suñu sëriñ Cheikh mu sëriñ Abdoul Hakim waaye itam di siyaar bépp mboktaal bi mbokk yi dañuy jox suñu Xaadim Diop mu daal di nuyoo bu ko defee ñu dugg ci biir waxtaan bi daal leen di leeral li nga xamante ne nii mooy waa kër Serigne Massamba sëñ Xaadim ñu ngi lay ziar. sëñ Ali Faye ñu ngi delloo ziar bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi ziare mbokki julli ñuy teewlu rawatina mbokk taalibe yi rawatina suñu mbokk jànkatu kuréel yi rawatina suñu mbokk jànkatu xaside yi rawatina rajaskat yi ak mboolem kuy yëkkati xaside yi te nuyoo beeg ziar bi ñu ciy jiital xalifatu général kulu murid Serigne Mouhamadul Mountakha yàlla na ko fi suñ borom yàggal lool te wéral ko ba naa leen liggéeyal ku tedd ki saa borom defal ko ci lu kawe njort di ko ñaanal sëñ am ni Moodu Mbenn Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp suñ borom yàggal ko fi lool te wér ba naa leen liggéeyal ku tedd ki saa borom defal ko ci lu kawe njort di siyaare sama buntu sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Serigne Fallou Fall moom sëñ Moodu Aminta ak jiw ñoom ñu baax ju tedd ji Serigne Moustapha Fallou Mbar suñ borom yàggal leen fi loolu te ànd ak wér ba li ñuy yéene liggéeyal seen maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp suñ borom defal leen ci lu kawe njort kon suñ aale ñu ngi lay delloowaat ziar bu baax a baax a baax kon émission bi nañ ko baaxu di ànd di defee muy émission Karamatul Khadim saa su nekk ñu di ko leeral ndax sëriñ bi moo ko wax ay kiraamaam mooy mbindum loxoom karaamati xattu yad yi fii xidmatil mu ay yad yi wa kaana lii bil afyadi allahumma lil karami kon yàlla ñu sëriñ bi defal barke bayit boobu ñu tàbb ci bu baax a baax kon xam naa dañ lay delloo kàddu gi rek insha allahu rabbi ñu tàmbali liggéey bi ci kàttanu sëriñ bi. jërëjëf sëñ Xaadim ci nuyoo bu matériel boobu te am solo comme niñ ko waxee rek ñuy jaar ñëpp ñi nga xamante ni ñooy faral di topp émission bi waaye itam di ko safoo bu baax a baax kon sëñ Xaadim tey dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy waa kër sëñ Massamba ndax ku wax njàng xam ni daanaka cosaan li mooy waa kër sëñ Massamba loolu nag tey ci lañ fas yéenee waxtaan jukki ci lu bare bu ko defee sëñ Xaadim maanaam da ñuy duggal ci lan moo sos waa kër sëñ Massamba ak origine kuréel waaw lan moo waral maanaam kuréel. waaw sëñ Ali ñu ngi lay ziaraat bu baax a baax te di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax di bég ci laaj bi nga ñu laaj jëm ci njàngum kuréel waa kër Serigne Massamba ndax yaakaar naa am na ay émission ci ginnaaw yoo xam ni laay biiroon nañ ko mbokki taalibe yi leeraloon nañ ci aslëf waaye xëy na sax dañ koy tënk rek ndax loolu émission spéciale lay laaj waaye ku toll ni Cheikhul Khadim mi nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg moo yebaloon rakkam ju baax ju tedd jooju di Serigne Massamba Mbàkke ne ko tànnal ma ñu may jàngal sama xaside yi yaakaar naa kuréel gi noonu la sasoo ci tënk rek dina am émission ci kanam ak yoo xam ne spécial day nekk ci loolu rek waaye ñu tënk ci jukki ci rek moom Serigne Massamba mi nga xam ni leeral nañ ni lu Serigne bi bind moo ko maas waaye suñu gëstu daan nañ wax naan Serigne bi bu bindaan ba noppi moom day jël mbind moomu bindaat mbindum boppam ci loxoom soog koo sañ a maas ngir ay teggin gi mu joxoon ormay xaside yi ak sëñ bu mag bi
maanaam daawul maas li sëriñ bi bind xasida gu sëñ bi bind moom daaw ko sañ a maas ndax nee na du ay teggin sëñ bi bind muy maas waaye daan na sañ naa jël nag sottiwaat mbind mi maas ko maasum boppam moo waroon waral ñu naan lu sëriñ Masamba lu sëñ Tuubaa bind sëriñ Masamba moo ko maas noonu la demee woon waaye ginnaaw moom bi mu tànnee ñi daan jàngal sëñ bu mag bi ñi ngi tolloon ci fukk ak ñaar xam naa di leen ci ñëw lim ko rek baaxe ko xëy na mbokk taalibe yi nga xam ni ñu ngi teewlu waaw mi ngi mel ni ku ci mel ni sëriñ Ibra Fall Buuba bokkoon na ci ak ku ci mel ni sëriñ Mayib Gueye bokkoon na ci ku ci mel ni sëriñ Moussa Diagne bokkoon na ci ku ci mel ni sëriñ Seexu Ndaw bokkoon na ci ku ci mel ni sëriñ Ale Silla bokkoon na ci ku ci mel ni sëriñ Ma Xujja Silla bokkoon na ci ku ci mel ni sëriñ Alhaaji Seck bokkoon na ci ku ci mel ni sëriñ Moodu Kan Dia bokkoon na ci ku ci mel ni sëriñ Ousmane Saw bokkoon na ci ku ci mel ni sëriñ Ibra Samb bokkoon na ci ku ci mel ni sëriñ Buuna Fall bokkoon na ci ku ci mel ni it sëriñ Mouhamadou Fall bokkoon na ci lim boobu boo ko xaymaa dafay toll ci fukk ak ñaar waaw ñii daal lañu suñu gëstu lañu wóoroon ni ñoom toog nañ ci kanamu sëñ bu mag bi daan yëkkati xasida yi mooy fukk ak ñaar yi nga xamante ne fukk ak ñaar yi waaw ñoo daan yëkkatil ku tedd ki xasida yi waaw kon ñii ñoo waral ñu naan kuréelu waa kër sëñ Masamba macha allah kon mu mel ni kuréel googu am na ay daaj yoo xamante ne moom lañ leen ràññee xamante ne ni daaj yooyu foo ko déggee da nga xam ne daaju waa kër sëñ Masamba la moo xam ci bëxru basit la moo xam ci bëxru jësbu bi la moo xam tawil la waaw tey nag ñu bëggoon jukki ci yooyu lu ci mel ni jës bu 111 nga indil ñu ci ay leeral ak mbokk taalibe yi nga xamante ne nii ñoo ñuy topp waaw signalé kon mu mel ni bëxru jës bu jamono ji li ñuy tuddee daaj bu njëkk bi li ñuy tuddee ñun première daaj ci jamono yi sëñ bi ñi daan jàngal sëñ bi ñii ñu lim mag ñi ñoom xamuñu woon première daaj deuxième daaj troisième daaj mooy maanaam daaj bu njëkk ñaareelu daaj ñetteelu daaj mag ñi ñoom dañ daan jàng rek léegi nag sunu jamono jii ñoom ñoo jël daaj yi tuddee leen daaj bu njëkk ñaareelu daaj ñetteelu daaj waaye ci sama gëstu mag ñi daan toog daan jàng jamono joojee li ñu tuddee ñun ñaareelu daaj moom leen daan jàng ak ñun li ñu tuddee ñetteelu daaj maanaam alhamdulillah aqil mubin an kawna li aybin alal kitab bil mustabin ajami nihaymi ñoom loolu la daaj boobu lañ daan jàng te boo xoolee ñun suñu jamono ji ñaareelu daaj lañ koy tuddee boo xoolee liñ tuddee ñun daaj bu njëkk bi waaw ginnaaw boobee lañ ko daan jàng waaw ok waaw dëgg la noonu la tëddee noonu la demee woon daal waaw ci suñu gëstu waaw kon mu mel ni maanaam ci li jamono di dox ci lañ ko soppi su ma ko mënee waxee noonu waaw xam nga mag ñi xam nga ñuy jàng xaside yi ndax li nga wax léegi nii daf may dal na keneen ak keneen jàppoon ni lële mooy cosaan li waaw en plus ngay dem ci ngay xam ni maanaam mag ñi maanaam lee leen doon jàng lu bokk tëg lii waaw mu mel ni systématisé mooy waral loolu wala daanaka waaw xam nga xereñu Sëriñ Tuubaa ci tànn gi mu tànn ñuy jàng xaside yi maanaam ci la leen defal tawféex ba am na daaj yoo xam ne da leen di dab xëy na loolu ñu tuddee daaj bu njëkk bi ci la judd ginnaaw gi alhamdulillah aqil mubin man kawna li aybin alal kitab bil mustabin ma jami nihaymi xam nga loolu ñun moom lañ tuddee daaj bu njëkk bi premier daaj waaye lee ma la wax ne ñoom moom lañ daan jàng mais ginnaaw gi nag mag ñi daan nañ jàngale ndax tey boo duggoon ci mu faatu jinaan
daaj bi la ñuy tàmbalee. waaw soog a indi li ñu tëddee li ñu tuddee ñaareelu daaj. soog a indi li ñu tuddee ñetteelu daaj. waaw. noonu la demee. kon tey maanaam Jazbu 71 tey boo ñu ci doon indil ay leeral. waaw leeral ñu si rek daaj bi réem bëru. waaw xam nga mag ñi seenum njàng dafa riis. parce que boo xoolee kuréel gi buñ dee jàng kenn ku ci nekk li nga yëg ngay jàng waaye cosaanu njàng mi mën naa bañ a génn waa ko Sëñ Masamba. njàng mi daa am diversité daal. waaw comme ku ci mel ni sëñ Mayib mën na gën a fës si njàng mi. waaw ku ci mel ni sëñ Ibra Fall Buuba mën naa gën a fës si njàng mi. ku ci mel ni sëñ Ousmane Saw ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. kenn mën naa fës ñeneen ñi ci des di jàng loo xamante ni ñoom tënku nañ ci li ñuy jàng. waaye kiy fës li muy jàng du génn njàng mi. waaye xereñteem ak tawféex gu ko sëriñ bi defal ci njàng mi. day tax muy jàng loo xamante ni. dafay gën a fës que li mag ñiy jàng. tey jii kooku mën nga koo jël moom kese rek jël am njàngam riimam. tënk si daal boroom. léppam tënk ko muy daaj waaye teewul génnul njàng mi. génnul 71. waaw su la neexee nga jël mag ñi li ñuy jàng ñoom it nga tënk ci seen riim ak seen bëru ak seen lépp teewul génnoo njàng mi 71. waaw noonu la demee rek. waaw kon su ma la déggee mu mel ni tey maanaam mën nga déggu ay kuréel yu mag kon ni ñu ko mën a waxee kuréel yu mag yi. kiy jàng 71 ci tempo bi ci gamme bi. mu wuute ak kële ni mu koy jàngee. waaw xam nga 71 sax am na gaamu njàng moo xam ne ñu ngi ko tuddee nafaali xayri yet dalal. boo déggee loolu mooy mag ñi dañoo jàng ba nafaali xayri yet dalal mu soppi ko. waaye version yi boo xoolee ci biir mag ñi li ñuy jàng mën nga koo dugal sax ci cosaanu njàngum 78. ñool ma foofu si nafaali xayri. nafaali xayri adalal wa ma yuwadil ixtilal man lil jinaani bil haylal xad xadani bil xadayri. xam nga bokk la xad xadani bil xadayri. boo xoolee mag ñi dañuy jàng loolu te moo ne génnul 71. te bu dee 78 li ci gën a fés ñeenteelu xàbb bi mag ñi loolu la ñuy jàng. walam yakun mutahama walam yakun mukazzaba bal faqa man sama min mutamin li adami. Gis nga moo ne loolu la ñu indi fee. te soxna 71 la ñuy jàng. waaye teewul tolluwaayu way yi. mooy waral ñuy tàbbal loolu. waaye mënoo koo dindi ci 71 mënoo koo dindi ci 78 ndax bu dee 78 fële lay gën a fesee mais bu dee 71 bi dañuy jàng ci ñaareelu xàbb bi. indi way woowu xam nga li ma la wax. comme boo ne diin ya bullahi ma hubbillazi daxayma liya walil munajayma bila azan aw kadari. xam nga bokkul ak nafali xayri ya dalal wa ma yuwadi lihdilal man lil jinani bil haylal xad xadani bil xadayri. gis nga ñaari riim bi ute gi ñu am. te teewul 71 la. waaye tolluwaayu njàng mi. muy yóbbu foofu mag ñi ñoom li ñu yëg la ñuy jàng. waaw loolu la nag waaye tembru njàng mi. mënoo koo séparé waaye seetantal yi. moo lay wan différence yooyu ci biir njàng. macha allah waaw noonu la demee. am na solo kon maanaam tey yaa ñëw nga ci riim yi. tey maanaam différence bi ci bëru yi. waaw xam nga tey boo ne ma jami haymi ahmadu rabbi al-azim amdal kazi
لا يريم مصليا على كريم خاد الورى للمنهيم xam nga bëru boobu ñëw na am na beneen bëru أحمد ربي العظيم أمدا كثيرا لا يريم مصليا على كريم خاد الورى للمنهيم xam nga am nañ ute waaw am nañ ute أحمد رب ak أحمد رب بيال عظيم ak biyal azim tolluwaay boobu ñaar yooyu yëpp mënees na koo def ci njàng mi. d'accord. kon wàcce yi tamit am na ute. hamdan kasiran la yarim musalliyan ala karim qadal wara lil munhimi xam nga bokkul ak ahmadu rabbi al azim hamdan kasiran la yarim musalliyan ala karim qadal wara lil munhimi après ñoom seeni jàng ci kaw la ñuy tàmbalee ci kaw la ñuy daanale ci kaw la ñuy daanale moo tax mag ñi mën nañu jàng lu yàgg njàng mi di wàcc waaw xam nga fi mu toll nii ñaari daaj yëpp version 111 bi te mënoo te am na ay ute am na ute waaw ute yi ci ay tëliyeeg wala ci yenn ondulation yi waaw kay macha allah boo xoolee sax am na version bu ñu répété woon kuréel sëñ Massamba Saba yëmbal waaw madaliyal aqul mubin alil bariyati yaybin wa ma li khayri la yaybin min busarin wa nihaymi xam nga version boobu fi mu toll nii waaw xam nga version boobu mën nga koo dugal ci nafaali xayri yadda la parce que njàng mi yërmaane ji moo bari alhamdulillah haqqil mubin man kawnuhu li yaybin ala alkitabil mustabin ma jami'in nihaymi gis nga te boo demee ba ci biir njàng mi nga gis gaa yi ni daan riimee ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana azkur sahyana bil muntakhal mukhtarami loolu lépp njàng la moo xam ne ak sëñ Massamba la te am na ay ute te lépp version 111 bi lañ ko tuddee version 111 dafa daw yaram dafa riis dafa yaatu lool macha allah wan